Yes. Sorouba association des anciens Selbé ñu né pourquoi pas duñ ko yaatal ndax jëg bu pelé won ay temps amon nañu ay problème ñu nak wa gatt ci té lépp lu ko waral moy ñaka déggo tay ñu ñëw fi indi fi suñu télévision Mbour TV def ben intervention bu mag pour won lén né ñun ñëpp ño bokku ndey bokku baye soso di ben la and ak ay journalistes ci ci melni tonto ko pa ci ci melni igugé ci ci melni erreur amba ñëpp and ak ñom pour li yegg xamné li dundal la I am a young man. La culture dang koy dundal mais ba nga dundé ko kon donc limay ñaan moy respecté li nga xamné moy culture Mandeng ni bokku ndey bokku bay commencé ci bismillah rahman rahim ya xala ko alhamdullilah rabbal alamin la nga leni ñaanal ci li nga xamanteni mom lañ def pour ëlëk benen yone ñu gëna def gëna purely waaw lool dama ci content nak association ASC Atlantique ñoo collaborer ak association des anciens Selbé pour def li te gis nga ni mu démé amna réussi dañuy ñaan yalla rek ñu def ko ané chaque année ñu mën koy fété yalla baay ñu ci kanam ak lan nga nang ci suñu émission MS production MS production dama ci gëna neex moy ba ngeen ñëwé ñun laaj nañ leen lan mo leen fi indi ñen xamal na dañena am ak colère wa gald gi kon dañena ñëw pour au moins xelé du colère gog ñu di ko rafa di leen ñaanal yalla gëna tek seen fallu yalla na leen yalla taxaw ba fi ngeen tam ngeen du ko fa def amen amen après dina la pour luy dugg rek nga mën ko diko wala am ko bu ko defé nañ amantini merci ok inshallah
alaykum salam soxna si ci loone ma ya ngam jam ma ngam jam ba kay nga la gisse li nga xamanteni modi Sorouba bi lu tollok atlantique ak sans sou da di koy organiser wa lolou mom rafet nañ ko lolou rafet la nice la gis nañ ko mais content nañ ci trop mom content ni degone ni dafa amone ben joté bu ci amone bu ndaw rek mais moy lolou yalla def na ci ndox mu sedd naka ngeen gisse lolou wa lolou ben joté lo xamone rek lo xamni rek da doon jar la rek atna amu solo problème la won ñom ñononu yak gadd gi appé comme ñom ñoo yak ñëwaat tamit di balu duñu mënu dul balé ndax julit mom bu ko mënom julit ñaané da koy may atna amu solo amu solo seen digeen mën na juggé dem sey fo wala keneen juggé ñëw sey fo wala goor yi dem tak fa jabar wa non la mais nga leni ñax en tant que jeune mais en tant que sénégalais mom dal nañu bayyi ciow atna amu solo fi lo gis rek day jeex ku gis aduna numuy doxé nga xamé aduna bi jeexna ba paré non rafetal lepp rek aduna amu solo na lay ñaan yalla may leen jeune yépp jeune yalla may leen guddu fan ak wër gu yaram do la lay ñaanal mom wa content nañ trop c'est suñu site ms production ah content nañ trop mom wax deug content nañ ci li tax li yom yakam doona mo am fi tax bu ñëk ba émission bu ñu def mbour du feñ dakar rek nga don dégg ay dakar ndor pa ñu woné wa dakar yi mbour musta feñ mais li ñu ci rafetlu mom content nañ trop mom ok content nañ abonné aimé partager wa am nañ def lu bëggé jox ci vidéo yi dinañ la aimé partager la moy lool wa jaxal na inshallah merci merci
président association bi moy jog ñu arrêté lepp ngalalu jog taxaw bi Oh!
Umas.